Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. salaamaaleykum wa rahmatullah. waa daara ji Serigne Maodo ngi leen di nuyu di leen ziar waa sallallahu ala muhammad. première question bi kii nee na dafa doon julli waaye ci biir julli gi nag mu yokku ci. ku ne xam na ni boo yokkee ci julli baada salaam ngay sujjoot. baada salaam mooy boo sëlmalee mu fàtte ko nag ba jóg dem bi mu demee nag ginnaaw gi xel mi nekk ci muy laaj ba xam nan lay def. génn na jàkka ja bu dee jàkka la nekkoon, génn na néeg ba bu dee ci néeg la nekkoon, génn na sax kër gi bu dee ci kër la nekkoon. waaye foofu la wuutee ak xabla salaam comme baada salaam la fam ko fàttalikoo rek la koy fayee. bu fekkee yurul njàpp na dem jàpp ñëw def ko. ok foofu la wuutee nag tey bu doon xabla salaam moom nekk lu compliqué waaye maa ngi lay xamal ni nag baada salaam boobu muy def tey bu doon jullig jumaa la ko bàyyi la jullig jumaa la ko dal ala kulli al ca jumaa rek lay mën a demaat defee ko fa. jumaa lay taamu wuñ ci nag jumaa ja nga doon jullee waaye da nga delluwaat ci jumaa nga def fa sa baada salaam mooy première question. deuxième question nee na dafa doon julli ñu jiite ko mu nekk maamun bon ci biir jiite gi waaye nag kii tari bi mu taree Faatiha pare saar bi muy tari da koy yàq day juum voilà ndax moom war na koo sàbbal wala nan lay def ah kay ki nga xamante ni mi ngi tari Faatiha ba pare dugg ci aw saar di jaxase sañ nga koo corriger. li ñuy bañ mooy ki nga xamante ni dafay tari saar di baamtuwaat saar bi ngay njëkkante di ko corriger di ko waaw fekk na moom xam na li muy wax dafa di wadduha wal layli iza sajja maa wadaaka rabbuka wa maa xalla daan ni waat maa wadaaka rabbuka wa maa xalla rek nga profité déglu ko tuuti déglu ko. waaye kii nag moom daga ni dafay jaxase fam comme yow xam nga ni dafa runge fa mu juume tudd ko mu mën a ñëwaat muy benn. ñaareel bi nga ni ma moom dafa nekk maamun bu doon moom rek yow dongit booy julli tari nga Faatiha def nga benn aaye ñaari aaye mënatulee dem yemal foofa jërul ngay forcé comme mokkaloo saar yu nga jël waaye am na loo ci man ba def nga benn aaye ñaari aaye kay yemal foofa rek. waaw dafa am ñoo xamante ne nag dañuy dugg ci saar wuñ dul mokkal voilà bu fekkente ni yow yaay imaam it la même chose yow imaam bi laa wax de dem nga ba ci biir mënatuloo dem waaye yemal foofu. moo gën ngay forcé ñu lay du orienté ngay di forcé nga ñuy orienté rek waaw da ngay tari saar yi nga mokkal voilà waaye am na droit wu ki gàgg mu gàgganti ko voilà moom maamoon bi am na droit wu ki gàgg mu gàgganti ko. waa asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi nuyuwaat leen. waaw kii nee na dafa doon jël soxna bi muy jël soxna nag li ñu waxante woon mooy parent wu ndaw si dañ ñu ko nag mën nañ la koo may waaye nag du sëyi ji ca dëkk ba waa ji nangu loolu ba ñu may ko biñ ko may ba pare nag ay parent wu ku góor ki ni ko daal moom force dafay sëy si fii ci dëkk bi parce que village la dëkk. coow loolu nag moo indi sababu sëy ba tas. xam nga sëy dëgg moo koy lal muy benn ragal yàlla moo koy lal ñaar yooyu lu ci jóge rek sa moytuwul bu fa ragal yàlla amul sëy mën naa metti bu fa dëgg amul sëy mën naa tas. la ko sos kon ñàkk dëgg def ci am tebbi wax bu tebbeeku def cee am voilà comme wax bu tebbeeku da cee am nag looloo dem ba jur loolu mooy kenn ku ci nekk ka ngay jël comme soxna wax ko li nga mane mu wax la li mu mane kooku beneen cadre la. wax ko li nga mane mu wax li mu mane la nga ko waxoon bu ci dara changé mu nangul la loolu no problème mooy comme lan
dem nañ ba ci biir ndaw si kët sëy bi gënal ko lu ne parents yi ñëpp sax ñëw seet ci dëkk ba gis ni dëkk ba kët ñoom du ñoo yàkkoon seen doom bu demee day tumuranke wala nangam et cetera gis nañ ko fi waaye nag la ko laloon bu tebbi koo coow am ci ba sëy tas wax ji tebbi ko ci moo waral loola muy benn. leneen li nag mooy nañu bàyyi xel ni sëy jaamu yàlla la muy ku góor muy ku jigéen ñëpp mën na dugg ci sëy wax naa ko ci biir wax ji mën na dugg ci sëy bëggul woon dem ba ci biir bëgg am lu mu bëggul woon mooy sëy ci àll ba dem ba ci biir sëy àll ku jigéen su boobaa rayal yàlla moo koy may loolu ak bàyyi xel borom këram ak bàyyi xel nangam ak nangam ak nangam waaye au fond li xamuloo ba xam jabar jeet daf ci ànd ak ñoom wala parents yi rek ñoo ci ànd ak moom wala waaye daal l'essentiel mooy bu fekkente ni li ko tas mooy ay parents ku góor ki dañ ni kët dañ koo bëgg a jël mu sëy ji parents ku jigéen ki gàntal xale bu jigéen bi gàntal dara du ko ci fekk voilà maanaam comme ñu ni ko yow kat ku jigéen ki da ngaa war wala da nga cee am bàkkaar déedéet sëy dagan na taxalikoo dagan na dañoo def luy waral sëy bi taxalikoo am voilà noonu la demee loolu laay tontu ci loolu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw beneen question bi bu yéeme la nag wuute it am na ci mooy nee na dafa xuloo ak soxna si benn góor a ngi nii bu xuloo ak soxnaam mer ni ko may naa la sa baat et pourtant ñoom ñaar rek a fa nekk wala ñoom ñaar rek a dégg bi yàlla dogee mu giifee nag mu ñëw ni ko li ma la waxoon sànq bu ko jàpp damaa meloon rek wax ko mu ni ndax loolu dañ koy mayewaat wala non wuute am na ci laay bëgg a wax ndax am na ñoo xam ne sax boo waxee ñu ni waaw ndax am na ci ngir ñu jàpp ni may naa la sabaat dugal nañ ko ñetti passé may naa la sabaat am ñu ni dañ koy laaj lu mu ca namm lu mu ca namm waaye ala kulli al moom fase am na waaw ma leeral la loolu ni ma fase am na moom kay nga naan benn wala ñaar waaye fase moom am na waaw ci charia yi laa wax ci tere so waxuma aqiqa tere charia yi moom fase am na parce que nee na même boo doon foo wax ko sax fase ba dugg na léegi nag dañuy compter takkaat amu ci ba mu ñëwee ni ba loola amee rek mu ne ko li ma waxoon sànq génn naa ca nangam waaye dañ koy compter de jàppal ne am nga benn passé de ñaar ñett bu ñett amee mënatuloo nekk fii ak ren da koo takk waaw yu baada zawj ñu bàyyi xel nag ni wuute am na ci nag loolu may wax nii am na ñoo xamante ni may naa la sax dugal nañ ko ci ñetti passé ñoom voilà waaye ala kulli al moom fase am na jàppal ne am nga benn bu dee musulaa dal am nga benn waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah